combat bu amateur yi bëggoon la combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon donc amoon nag promoteur yu bëri yu ko bëggoon aussi yàlla def Gaston décroché ko donc li ñu koy ñaanal ak mooy yàlla na ko jik benn bi si topp aussi mooy lim si séntu ba am si ñun confiance ba monté combat bi aussi na si yàlla na si gis lépp quoi muy lan muy lépp daal lu muy yaakaar daal yàlla na ko yàlla defal quoi ci combat bi. Diène laaj Modou Anta ku ne bëgg ko ak Diène ci li mu jógee est-ce que jël mbir mel ni Modou Anta wóor na ci moom. waaw xam nga li tubaab di ko daan wax li tubaab di wax rek qui risque rien n'a rien ñun xam nañ ne Modou Anta c'est un bon client mbër mu naxaree bëral la parce que am na ay qualité te làmbam ñëpp xam nañ ne da ciy def lépp lu ci am ñun nag à notre niveau aussi xam nañ ki ñu yor aussi ñun it parce que Diène guddi yi ñu toll ku foog ne mënu la daan da ngay nax sa bopp parce que ñun ñu ko xam nañ ses qualités ak ses capacités li ci des nag soxlatul wax ju bari actuellement fi mu nekk mooy ñoom ñaari mbër yëpp dem liggéeyi le jour ji ku si nekk li nga liggéey nga indi ko wan ko amateur yi nit ñi kontaan loolu rek mooy làmb. père ñu dégg Modou Anta moom mu ne moo ko dàq bëre moo ko dàq xeex combat bi kii rek moo leen boole xaalis mais du combat. waaw mais xaalis moo tax ñëpp di bëre képp kuy ngemb di sumeeku di dóorante rek xaalis moo tax ngay bëre loolu moom dañ ko koy nangul waaye nag na jàpp ne ki muy bëreel aussi mbër kaamil la parce que ñi mu bëreel moo tax li tax moom mu nangu ko xaalis waa ok mais dafa def ay preuve am parce que bu defuloon ay preuve am Modou Anta du ko mës a jël ba tax ne daal fi mu nekk nii li des nag mooy ku si nekk sa ruq nga dem liggéey le jour ji nga wane li nga mën mais ñun xam nañ ne ki ñu yor mun na daan keneen ku dul Modou Anta. nee na nga taxawloo ko nga bañ koo dawloo kon li nga doon wax léegi man maa ne ko pour ma koy taxawloo. waaw loolu moom ñoom ñaan yëpp sama ay doom lañu yooyu waxu mbër la rek. mais est-ce que nga taxawloo Diène. loolu moom nañ bàyyi ba jour ba incha allah ñu xool Diène mosul arrière ci làmb est-ce que mos ngeen gis Diène arrière ci làmb mosul am te incha allah du am moo tax combat bi dafay neex. père ana waa kër Ndiaye Lo Ndiaye. waaw ñoom ñëpp a nga fi waaw ñëpp a nga fi. waaw laadum yi de moom dañuy jàpp ne rek ba tey gisaguñ leen mais yàlla na bu fekkee ne daal lu gën la si ñun yàlla na dem yàlla indil ñu leneen parce que tey ji am na nu mu doon demee tey du ma toog fii sax di wax mais yàlla moo ñu dimbali ba tey ma toog fii di wax parce que ñëpp gis nañ ni mu demee ay samba booy tëb sa kër yor ay fetal di dóor yàlla musal la ci loolu kooku dañu siy sant yàlla man daal loolu laa gëm quoi loolu laa gëm te ñun ñoo ko liggéeyoon quoi aussi ñoo ko liggéeyoon ay nit ñëw la ñu jaay ñu doole bett ñu nag bett waaw bett nañ leer dañoo bett dañoo bett dañoo dëgg seen jëw de. dañoo bett parce que nit ki loo foogul ay nit armé wu parce que xam nañ fi ñu doon ñëw xam nañu mais dañuy bett ak ay fetal def lu ñu war a def mais amul problème ok fañ dëkk nag danañ ko ñàkk ba nga xam ne je crois bien que muus dootu fa mën a accès incha allah. ñu dégg ñu ne dafa am koo xam te ne dafa sësoon ci yow du doon ñëw sa kër ci ñi lal plan bi ci la bokk. waaye ñoo déggul am na si ñoo xam ne fa lañ daan añe fa lañ daan reere. fa lañ daan fa lañ fa lañ doon am na koo xam ne bi ñu koy jàpp ci jour bi bi ñu leen di jël si jour boobu ci kër gi la añee donc dafa am si yenn vol yoo xam ne maanaam ñi la xam dëgg ñoo la ko mën a def. léegi kañ la lay seet si mag bi ñu waxtaan ci. waaw des na si yéen de xam nga man maay koo xam ne man. am na ay SMS yoo xam ne am na ci yor na ci te waxaguñ ko. mais yu doy waar laa lay wax ni ay vocal yoo xam ne génn na ñun ñu jël vocal yi téye ko di xaar nag mais xam nga bu mbir bu xasee ba dugg ci loxo yoon rek il faut être prudent aussi mais daal. parce que kenn ki sax mu ngi wax naan bu vocal yi génnee musiba dina am mooy lu nëbb woon dina feeñ. effectivement d'après les vocales am na si ñoo xam ne dañ ne ñi nga xam ne kenn si ñi nga xam ne jàpp nañ ko kooku bés bu waxee musiba na am foofu parce que ay ponkal ñoo ne seen ginnaaw pour dëggal ne ay ponkal ne seen ginnaaw gis nga bu ñu la sàccee pour mu feeñ doo ko gis parce que fañ koy làq moo fa làq yàggul lañ koy waxee. mais père fu may jeexalee mooy le cas de bébé Diène gis nañ ni mu nekkoon xale nekk sa écurie ñu gis am ndog dal ko ci diggante bi loolu noonu ko gisee. waaw ni ma ko gisee rek di ko méttilu nag parce que bébé Diène dama ko def comme Diène mi yàlla xam na loolu man xale yi dama leen njaboote parce que dama jël yàlla teg ko sama diggante ak sama ay njaboot parce que xam nga milieu làmb dafa garaaw des fois da nga si dégg façon wax bu ne ay doomam lii doomam laa mais man dama jël yàlla teg ko si diggante njaboot gi ak ñoom sax xam nañ loolu
Bébé Diène combat bi passé 15 jours dama jógee Kër Ndiaye Lo ñëw dëkk Médina pendant 15 jours mooy bi muy bëreeg Fourrière pour rek mu am ndam si premier grand combat am man daj ci ay coono parce que espoir bu sûr la mais des fois aussi nattu da nga koy nangu wax naa ko ba si am na ay prophètes yoo xam ne sax yàlla da leen ni nattoo seen njaboot parce que yàlla da lay nattu si xaalis nattu la sa njaboot léegi nag lenn ngay def jéem ko surmonter liggéey ñaan yàlla ba bu ëllëgee bu génnee fii vraiment nekk si ay loxo yu baax te ñu ngi déggante nañu macha allah mais il regrette ñun donc dañ koy ñaanal yàlla bu génnaate je crois bien bu jaree sax man ma récupérer ko yóbbu ko fële ci Kër Ndiaye Lo muy fanaan ak xale yi di yeew ak ñoom di dem ak entraînement di ñëw loolu mooy sama yéene ci moom. merci beaucoup jërëjëf.